dayman ci barke ba radiyallahu anhu tudd yàlla la ñuy jaas ko tudd yàlla si la ñuy jaas ko ñu ñëw tudd si yàlla te alhamdulilah bi nga xamee ne tudd nañ ko ba ñun ñëpp ñu yëg ne tudd nañ yàlla ñu toog dégloo di nokkeel jaas barham bu baax Pape Sall mooy turam waaye nag jaaz barham li muy firi mooy li dagan ci baay loolu mooy baatu jaaz barham alquran boo demee al jazaa wal ihsaan illa al ihsaan mais Baye wax na ne jazaawul jaazu dunuwul bi dunuwi te loolu mooy baatu jaaz barham mooy liy firi lu dagan ci baay lu dagan ci baay nag bu nekkee ne mooy turam mooy jaaz barham baat bi dagan lay firi boo yokkee bàyyi mu nekk lu dagan ci bàyyi loolu rek mën a firi kon lim ñu oo nii dafa dagan ci bàyyi moo tax mu sañ ñi see oo ñun tamit ñu sañ ñëw ci moom ñaare bi itam xadamaat yëpp ni ko Dj Makhira di tooñee te ñuy ay xarit te ñun ñu xamee ko ci buntam teraangi yëpp buntam la moom Dj Makhira moo waroon a yëkkati kàddu ñëpp ñu yëkkati waaye xaal baa demee nii moo tax ñu këf micro bi wax muy liggéey la Baye santaane woon mu nekk ku bëgg Baye bi qadri ma tuhibbuhu tanaalu amdaadu fal qawma hada qaalu ku bëgg a xam ni nga mel ci Baye rek ooteel ci Baye dëgg-dëgg zikar si ñu fi am nii ak xaal bi ñu fi am nii ni mu mel ci Baye xaal boobu moo rogan tey ci bisam te Baye moo waxoon ne ni ku nekk kenn nu mu bëggee noonu ngay tëbbee ñu ne bul yedd kii togg añ bi waaye yeddal ki yett na bi mooy bu jigéen bi toggee añ ba pare nga ñëw ne ko tibbal ma indi boole kii indi bool bu ndaw kii indi palaat bul yedd kii séddale mais yeddal ki indi palaat yi ku nekk ndam li nga teg rek lu toll noonu ngay tëbb te nag may gi am nii Baye moo ñu ko may mu nekk may gu dëgg laa ilaaha illallaah yoon sallallahu alayhi wa sallam wax na bu yàgg ne man qaala laa ilaha illa allah daqala aljanna ku wax laa ilaha illa allah dugg aljana wa in sana wa in saraqa donte sàcc nga donte ñawlo nga waaye ana kan ci jaami ñoo wax laa ilaha illa allah boobu yunu sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku ko wax dugg aljana du jaami yàlla yëpp de déedéet kon ñu dégloo tuuti zakiri ñoo zikkal léegi ne gawsul ibaadi naful bilaadi yaquutul xaqi ruuxul maani man si laa bëgg a tënk sama wax bayti boobu xamuñu li ñuy waxtaan waaye bayti boobu bi ko Baba Gaye gi waxee daf ñëw firil jotaay bi rawsul ibaadi texeeg jaam yi mu ne mooy Baye nafxulu bilaadi njëriñal jaam yi mu ne mooy Baye yaquutul xaqi yaa ngi dégg yaquutul xaqi mu nga ko firee yaquutatul farida ñum ñaar ñëpp ñooy bokk firin waaye itam ruuxul maani moom mooy ruuxu maani bi mooy ruuxu dëgg-dëgg ruuxu bi te ju waxoon na ko sirul wujud bi yaay ilimaani mulku ak malakoot ka nga doon sa ñu ko wax Sidi Barham Baye nga sayyidallahu anhu moomu fekk yoon sallallahu alayhi wa sallam ne ko wax baat bi egg ci yàlla bu eggee ci yàlla loolu lay firi mooy mu dugg aljana donte sàkki na donte njaaloo na Bilal ibn Rabaha ñëw gëm baat bi ne laa ilaha illa allah fanaawu ñu koy dóor ay xeer di ko meg di ko fàdd ay yar mu naan ahadun ahad yàlla kenn la sufiyanke yi wala ñëkk sufiyanke yi nitu zahiri firi baat bi ne laa ilaha mooy duñ jaamu kenn illa allah ku dul yàlla Baye nag yóbbu nañu fa gën a kawe foofu am na ñoo xam ne seen sëriñ si fi ñu am ak ñoom seen may liñ am fi mu yem mooy duñ jaamu kenn ku dul yàlla ndax ci maqaam boobu rek lañu xam waaye nag boo bëggee am mbootu baat bi da ngay dem firee baat bi ne dara nekku fi illallah lu dul yàlla dara nekku foofu nag da ngay effacé ñëpp da ngay effacé ndey effacé Baye effacé asamaan effacé suuf effacé lépp pour mën a deg jëmm yàlla gi ndax yàlla moo waxoon ne huwa al awwalu wal axiru wa zahiru wal baatinu yaa ngi dégg zahiru googu rek taxaw ci yàlla daf ne lépp lu feeñ man la man yàlla fële mu ne nekk annaka taraa fa in lam takun taraa fa innahu yaraaka meneen ni yow jaam bi yaa ngi may jaamu
soo may jaamu melal ni yaa ngi may gis yow jaam bi soo ma mënta gis nga xam ne man yàlla man maa ngi lay gis léegi nag jaam bi amul problème yow mënoo gis yàlla d'accord nañ waaye fan la la yàlla di gisee nag bu dee yàlla mu ngi lay gis fan la la yàlla di gisee boo ne yàlla asamaan la may gisee yàlla waxoon ne walillaahil mulku samaawaati wal ard man yàlla maay borom nguur rek asamaanu juróom-ñaar ak suuf ak juróom-ñaar kon yàlla mën na laa gisee asamaan mën na laa gisee suuf nga dem beneen aaya fa aynamaa tuwallu fa thamma wajhullaah foo jublu yàllaañ fa waaw foo jublu yàllaañ fa ba pare yàlla ne la nag huwa zaahiru lépp looy gis sa bëtu zaahir bu mën a feeñ bii man la man yàlla kon dañ koy làmm de koom dañ koy oom wuy laam da ngay dox dajee moomam wala da ngay dem ànd ak sëriñ bu ma sëriñ mu teg la ci buum nga egg ci loolu déedéet kon da ngay dem ànd ak sëriñ bu ma sëriñ ndax yaa ngi déggeeg yàlla waxtu wu nekk si zaahiram baas bi moom la soo waxee ne baas bi du yàlla waxuñ ko yàlla moo ne huwa zaahiru lépp luy feeñ ñu mun koo gis baas bi dañ ko mën a gis kon moom la moom yàlla aarifiina yi billaahi egg ci yàlla sax xam nañ ne ba ñuy egg ci yàlla egguñ ci huwa zaahiru déedéet waaye fanaaw yaa ngi koy amee ci huwa baatinu ndax bi nga eggee am fanaaw fi zaati dañ laa laaj nga ne dara amut lu ñu wax nga ne dara amut boobu waay gi dafa gëlëm ci biir jëmm yàlla gisul dara kon dafa jël baatinu yàlla ne lépp dara nekk fu dul yàlla gisul dara sëriñam lu mu ko laaj mu dàq ko ne ko amut li am mooy yàlla waaye nag bu ñëwee ci aalamu baqaaw am dafay des si biir yàlla foofu zaahir la taxawee moo tax la mu waxoon amul yëpp muy sëriñ bi ne amul Baye amul Cheikh Tidiane amul yonent amul asamaan amul suuf amul bi mu ñëwee ci baqaaw dafa joxe suuf na ko am nga waaye yaay yàlla bi mu ñëwee si baqaaw dafa joxeñ Baye na ko am nga waaye yaay yàlla huwa abdu zaati huwa abdul ilahi moom la ko ma abdu ña nga wax léegi na ko xawsul ibaadi mooy xettal ak mbindeef fi kon même taalee Baye egg ci yàlla sax si baatil lañ eggee ci yàlla kon zaahir gi lan la zaahir gi nag moom la murid yi bëgg moom la tijaan yi bëgg moom la Seydi Hadji Malick Si waxoon ne wala wala sukula alamina li xayrihi waaw dégg nga iyaanan wal ilahu qaribu bu takkutoo nag man gi mbindeef fi man ci àddina da ngay gis ne yàlla ku jege la yàlla lu feeñ la luñ mën a laal la luñ mën a gis la Sëñ Tuubaa ne képp ku yooyu dina xam yàlla amut yow fasiq nga waaye dégg nga dënjëx nga te fasiq ku ko xamul dama laajte ko dama ko firi waaye boo ko laajtee mu toll waxu Sëñ Tuubaa bi yow war ngaa yedd sa bopp xam ne fi Sëriñ Tuubaa bëgg nga egg ba tey eggagoo foofu yow fi Seydi Hadji Malick Si bëgg nga egg ba tey eggagoo foofu kon ñan ñoo egg foofu mooy yi nga xam ne ànd na ak wëlli yàlla bi ñuy wax ne dégg nga ittabi sabila man anaaba ilayhi summa ilayhi marji'uhum wëlli yàlla bi nga xam ne dem na ba ci pays yàlla bi mu xam fa amee fa ay maqaamaat des si yàlla ne la wëlli yu boobu dellu si man soo bëggee ñëw si man demal si moom te Baye moo wax ne egg naa si yàlla egg bu wér wa hal yashuhuduna ayni ilahina bi aynihi hissan faayiqan ahla nuhyati man Baye maa ngi mébé jëmm bis ñëw sama jëmm gi ne dem ba nekk jëmm yàlla ji waaye nekk jëmm yàlla gi nag si yëg si xissa yaa ngi dégg bi ma demee ba am yëg gi nag Ibrahima Niass nekkatu fi waaye ki fi nekk mooy yàlla mu tolloog la xadis ba waxoon ne jegeen lu ma si nawaafili yàlla ne boo ma jegeen loo si nawaafili mu tolloog laaya ga fa firru ila allah yaa ngi dégg inni lakum nazirun mubin yaa ngi dégg tolloog yeneen laaya yu dul moom waaye boo ma jegeen loo si nawaafili boo dawee ma dox soo doxee ma daw soo dawee ma tafatoog yow taqalikoog yow jaxasoog yow man yàlla mu tolloog lu yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amoon ne danaa fatadalla yaa ngi dégg jege koo xam ne benn kiiraay dox sa digganteeg moom yàlla ni su boobaa may nekk sa bët yi ngay gisee kon jàmm bi gisatut yàlla mooy gis si jàmm bi moo tax jàmm bi buy gis rek danaan li may gis yàlla la ndax yëgam mooy egg foofu yàlla ne jëlatoo sa loxo man la yadullahi fawqa aydihim say tànk man la sa biir man la lépp looy lekk man la moo tax bàyyi ne foofu akili wa sharabi diini yegg gi mu egg foofu moo tax mu sañ a wax loolu moo tax mu ne egg naa ci yàlla dëgg-dëgg egg waaye nag egg yëg laa ci egg moo tax sëñ Touba bi Cheikh Ibra Fall ñëwee bëgg maqaama boobu nga jàngee ci yow mi ànd ak sëñ Touba ndax jàngale la boo xam ne am nañ fa gën a waa kër sëñ Touba te lislaam moo jur tariqa moo jur yoonu sufiyanke bii di xaqiqa yaa ngi dégg te chaque jour ma wax ne wëliyu yàlla yëpp dañoo donnante comme ni yonent yi donnante moo tax ñoo bokk ndey ñoo bokk baay doo ko firee déedéet denn toog nii ku ne masla déedéet du loolu du bokk boobu yonent sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne
al ulama warasatul anbiya yi Cheikh Tidiane firi ne borom xam-xam bu nekk waliyu yàlla bu nekk muy su nëgg dégg nga nubu watu mooy anbiya yi boo tànnee Adama am na waliyu yàlla bu tolloo ma maqaama boo tànnee Yusufa Isa ñoom ñëpp waliyu yàlla bu nekk rek am na maqaama yonent bu mu dendal ci maqaamaam Sëñ Tuubaa firi wax jooju ba tey ne léeg-léeg nga déggee waliyu yàlla feeñu waayam fàttali la yonent bu weesu nga xam ne kon waliyu yàlla boobu moo doon yonent bii moo tax ma ne la nag maslaha googu la ñuy dem foofu lañ nekkee mbokk mais pas mbokk gi déedéet fële la su nekkee mbokk gi fële la Cheikh Tidiane ne waliyu yàlla yooyu yëpp dañuy donnante comme yàlla nangu ne Adama moo jiitu Yuusufa ñëw Nuuxun ñëw ba Muhammad ñëw ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi wax na ne man maa yonent boo xam ne maay jëmmi yërmaane ñeel xeet bi yëpp ngoo topp waliyu yàlla yi seen i way doo fekk kenn wax ne fa inni rahmaniyatullahi inda man yuhibbu bàyyi rek moo ko wax kon li ñu bëgg a jàngale mooy moo tolloog nëggam moo tolloog nëgg yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñoom ñëpp bu ñu fekke woon jamonoom danañ ko gëm topp ko ànd ak moom te du wàññi seen may dara li ko waral Cheikh Tidiane koro ba muy uti maqaama katmiya fekk na fa mboolem yonent yi fekk fa mboolem xutb yi fekk fa mboolem axtaab yi fekk fa mboolem waliyu yàlla yi waaye ba nga koy sampal nënd li ñoom ñëpp ñi ngeeg seen i maqaama te yàqul ci maqaama Cheikh Tidiane bi dara yonent sallallahu alayhi wa sallam ba muy feeñ di nekk yonent yëpp nekk na yonent Moussa ba léegi yonent la ñu ngi koy oo yonent risaala ak nangam nangam te wàññiwul ci maqaama yonent bi dara waaye mottilukaay la yonent bi mottilukaay la ci yonent yi ndax moo leen kasse moo leen matal boo bëggee am dina gu mat ci moom ngay dem li ma bëgg a wax foofu mooy baat bii di laa ilaaha illallaah soo bëggee jot njëriñ li xam ko egg ci yëg ko xam li baat bi firi baax na waaye egg ci baat bi baax na mais nga yëg baat bi nag moo ko gën yëg googu nag la bàyyi ne mooy xissa moo tax waaye nga ne ko xawsul ibaadi yow yaa xettali jaam yi xettali bi du may ñu xaalis déedéet xettali bi du duwul dañu ñëw jébbalu fekk nañ suñu bàyyi suñu maam yi déedéet du loolu xettali bi mooy ñun bàyyi nga si yàlla lañ bëgg te chaque jour ma wax ne taalee bàyyi yëpp bëgguñu woon bàyyi dëgg la kenn bëggu fi woon bàyyi ci ñun avant ngay ànd ak bàyyi bëggoo woon bàyyi ndax bi nga ñëwee ci bàyyi loo ko wax damaa bëgg a xam yàlla nga ko laaj bi la ko bàyyi joxee ba pare ba nga am xam yàlla nga bëgg bàyyi bëggaale moo leen ñëbootu bàyyi gi lu ñu wax nga ne bàyyi xam-xam bi nga rootee ci bàyyi moo tax nga bëgg bàyyi bëgg moo leen ñëbootam jàngal yonent ci yàlla aadama wa allama aadama al asmaa kullaha summa aradahum ala al malaikati fa qaala ambiuni bi asmaai haulaai in kuntum sadiqin malaaka yi bañ lañ ñëkkee woon mais bi yàlla roofee xam-xam bi aadama ñu gis xam-xam bi ci aadama si lañ si jootal aadama ngir bëgg aadama ngir xam-xam bi nekk ci aadama kon ñun xam-xam bi ñu bàyyi jox moo tax ñu bëgg bàyyi moo tax ñu topp bàyyi moo tax ñu ànd ak bàyyi xam-xam bi bu tuxul woon ci keneen sax bàyyi def na ngeen topp leen kooku ngeen ba ma kon kooku xam-xam lañ génnee xam-xam lañ ànd ak moom moo tax ma ne nag xawsul ibaadi googu ki xettali mi fi dafa fekk mu yor maqaama kun fayakun te moo wax ne maqaama boobu dox naa ba yéeg ci man bàyyi maay soppali ku ma ne amal nga am ku ma ne ñàkkal nga ñàkk loolu dama ci dëggu waaye xam nañ ne ma yëpp déggee na ci moom ndax moo tax moo wax ne yéen sallallahu alayhi wa sallam ñëkk may am ñëkk may sosu moo ma def jox ma may yëpp képp ko am may man bàyyi maa la may ku ma mayul doo jox sa may te dëgg la te ñun xam nañ ci dara kon nag baat boobu soo bëggee jot baat bi xam firi bi baax na mais nga egg ci yëg ko moo gën moo tax waliyu yàlla yëpp xalwa yi ñu doon dugg ak taalibe yi am ak yëpp du dara moo tax ñu am taalibe bu dégg nga taalibe yooyu noonu du dara moo tax ñu bëgg gis yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du dara moo tax ñu bëgg a xenc moo ci yonent bi lu dul ne yëg baatu laa ilaha illa allah Cheikh Fuutiyu Taal jàngal bu la neexee borom rimaax korek bi nga xamee dugg na xalwa ba yor war a yor maqaama yor tariqa dafa gis yoon sallallahu alayhi wa sallam mu laaj ko tariqa buñ garanti yoon na ko tariqa buñ garanti jeex na ndax bàyyi ma waxoon ne da nga xayru turqin bi ijmaai tariquhu aydan bila nizaai tariqa ci yaan moom dëgg la ne mboolem tariqa yi yonentu na ko nag boo bëggee tariqa buñ garanti dama nga jàpp tariqa ci yaan nu may def mu ne ko nañ dajee dëgg Banjul taarix bu gudd bi mu demee benn waay la wax fekk bu sol cinéma ak kiloot mu génn nuyuwanteeg moom na ko yow koy war Ahmada Tijaani Cheikh Fuuti na ko waaw mu ne ko man la la yonent bi booleel Cheikh Fuuti wu nangu waxam ngir ne xamu ko xamul lu mu fi def mu nangu waxam mu bees jàpp ci moom tariqa beesalal ko tariqa bi jox ko ci ndigal yaa ngi dégg mu dem ak mbooloo mi mu am yëpp terewut ci ginnaaw Cheikhu Tijaani la topp loolu lan laa bëgg a jàngale foofu mooy Cheikh Fuuti wu toppul mbooloo mais dëgg la dem uti dëgg gi mu uti nag moo tax mu déggee Cheikh Tijaani ba nekk taalibeem kon yow mi jukk ne damay sàkku gi sëriñ lenn rek la mooy sëriñ bu la mën a yóbbu ci yàlla julli bi
diine mooy mu ko jàngal inna diina inda llahi islam boo ko xasee ba gëm alxajju ashru maalumaat muñ fa te aj dama koy wax boo jàngee laaya ga ba mu jeex yàlla waxul ne ko aj ma nangu la sa aj de déedéet te bëri na kuy dem màkk ñëw ne alaaji laa te waxu yàlla waxul ne nangu naa sa aj julli inna salaata tanhaa anil fahshaa'i wal munkari wala dikrullaahi akbar la yàlla wax julli de leer gu màgg mu ngi ci biir waaye day dindi dégg nga ñaawteef fahsha da koy dindi kon boo jullee ba pare sa taxaw di fen yow amoo julli soo jullee ba pare taxaw di jëw amoo julli ñaata nit ñooy julli di fen ñaata nit ñooy julli di jëw kon egguñ ci julli waaye weeru koor bi ñu génn yàlla lu mu wax dégg nga ool leen weeru koor waaye la'allakum tattaqun amaan na ngeen amee ci ragal yàlla kon waxul ne ool leen am ragal yàlla de bu ngeen ooree amaan na mooy ma jël 100 francs ne Pape dama gënal ma ci moom boo ñëwee naa la may 500 nga ñëw boo ñëwee amaan na naa la may 500 xam nga boo ñëwee may ma 500 wax naa dëgg amaan na laa la wax mën naa am dinaa la may kon su ma bañee wax naa dëgg yàlla ne la'allakum tattaqun amaan na dana nga ci jëlee ragal yàlla kon duwul ne ko oor sax am oor duwul na ko julli am julli duwul na ko aj am aj waaye nag baat bii di laa ilaaha illallaah boo ci jaaree yàlla moo ne di nga ma am man yàlla di nga am sama jëmm di nga degeeg sama melo di nga degeeg sama tur bàyyi nag ne moot moomu man bàyyi man rek maa koy xamle fala aarifu illa bi baabi waaqif bu gaa yi ñëwee rek ci man lañ koy xamee wasulu jamil masikina bi habliya ba bay ci bëri na waaye bàyyi dana ci man lañ koy xamee ci man lañ koy xamee buñ ñëwoon xamuñ ko ci moom dinañ ko bàyyi joxoo ñu dara waaye ñu toog fi ñëpp egg ci yàlla xam nañ ne bañ sukkee soronam jox nañu xam-xam bi sëriñ ëlbatiku bëgg ko bëgg doomam yi di leen sukkal di leen jox addiye ngir dañ ñoo jox xam-xam bi di leen sukkal ngir dañ ñoo jox xam-xam bi màggal leen ngir dañ ñoo jox xam-xam bi kon jaamuwuñ jëmm ji mais xam-xam bi la ñuy jaamu comme ni ko malaaka yi defee si aadama kon yow booy dem si sëriñ bul dem ngir addiya bul dem ngir jébbalu ji bul dem ngir yaama neex déedéet dafa am loo manqué mooy egg ci yàlla moo tax waaye gi ne wa aslamtu maa suleymaana lillahi rabbil alamin soo bëggee egg ci yàlla da ngay ànd yonent yàlla Suleymaan nga ànd na moom soobu ci biir géej gi bàyyi jàngal la foofu ne la duwul ne sëriñ bi day soobu teg taalibe bi ci gaal gi déedéet day soobu suubaaleeg taalibe bi su fiyee taalibe bi fiyee su génnee taalibe bi doon sëriñ bàyyi képp comme yar rek dagee ngaa jëmmi lijaasati boobaa sëriñ nga kem ni mu ko waxee kon moo tax mu ne sama taalibe yi ay buur lañ dafa am fu mu ko teg sama taalibe yi ay sëriñ lañ dafa am fu mu ko teg koo ci wéetoog mu wax la xam-xamu maarifatu billahi bi te bàyyi na xam-xam boobu boo ci xasee ba yegg xuus la man bàyyi sa rawuma la ci soo demee ba gis ne sa tëbb gën naa kawe sama tëbb man bàyyi damal nga dem seet ku ma gën a mat nga ànd ak moom bàyyi ma nges na ko loolu moom du musa am bàyyi na ko taalibe soo ko yeree ba mu egg fa mu war a egg du dañ di la bëgg du dañ du ànd ak yow du dañ di la xidmaal ngir naxoo ko jox nga ko dëgg kon alxaq yu'la wala yu'la alayhi dëgg mooy féete kaw dara lu dul moom mënul féete kaw wa qul jaa alxaq wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuqa falaa tegee suñ ko waxee dëgg ñëw na loolu lañ wax dëgg ñëw na bi dëgg ñëwee la neen dem te nee nañ fii bëri na koy julli allahu akbar jàngal yaa ne allahu akbar yow am bi eggagoo ci yàlla de allahu akbar nga wax uzaat ak laata yéefir dañoo taxaw di leen màggal ay dog leen di leen joxañ di leen kabbaral yow nga taxaw ne allahu akbar te bi nga waxee allahu akbar miir bi nga jàkkaarloog yàlla mooy aji màgg moom ban yàlla la kon buñ la ko laajee mënoo ñu ko won mënoo koo laal mënoo ñu koo joxañ lu dul ne miir bi nga ñuy joxañ te dambir bi kon ci miir bi la jëm kon atte dambir gi fan lay jëm comme uzaat ak laata lay jëm parce que ba tey yaa ngi taxaw ci maqaam ak allahu akbar yow yàlla anamu buñ la ko laajee ne caméra bi la caméra bi la te eggoo ci xam ne moom la bàkkaar bu rëy ngi noonu kañ ngay egg ci xam ne caméra bi nga nag faaw nga ànd ak Cheikh Ibrahim radiallahu anhu léegi nag moo tax boo ne allahu akbar julli te eggoo fa mosoo am julli boo sëlmalee asalaamaaleykum wa rahmatullah yaa ngi dégg te eggoo nuyoog pii yàlla boobu ba nga xam ne lañ ci xëy sallallahu alayhi wa sallam attahiyaatu lillahi sarañaan nga eggoo fa ak sëriñ bi su boobaa yow eggoo te ñun lañ jàngalee yonent bi ne subhaana asra bi abdi yéemuñu bàyyi may nañu ko jibril da koo tëppal lañ wax jugal wuy gi sa borom bàyyi ne diggante xef ak xippi la diggante xef ak xippi rañaan na ba desiwaat diggante xef ak xippi te ñun taalee bàyyi ne nañu mos gi de lu tuuti la du gën a fa yàgg de kon diggante xef ak xippi gi nga xef ko xippi sa sëriñ ñu ne la mos la rek dugg rek génn la waaye nag xaal bi ngay dégeen moo tax misiri waxoon ne taarrafa fihi alxaqu gayban wa mashhada wa ma sama maabudu wa ma sama abdu sooy xam bàyyi da nga koy xam ci dëgg boo génnee di ko siidoo di ko bànneexoo mais bi nga nawet ana bàyyi fu ne ngay laal te taxul nga dégg bàyyi kon nag am bàyyi ñun ci ñun léegi ne mooy am yàlla suñ ko waxee du bàkkaar ndax ba ñëwee jàpp bàyyi jàpp ñu loxo bàyyi fawqa aydihim lañ jàpp loxo yàlla lañ jàpp wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula Cheikh Tidiane ne
inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allah boo jàpp tariqa bi sa sëriñ Cheikh def na sa sëriñ na la téye ne la inna alladina nga wax ko yubaayi'unaka nga wax ko innama yubaayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim mu ngi lay jàngal ne sëriñ bi du loxoom nga téye waaye yaa ngi téye loxo yàlla ndax loxo yàlla mu ngi ci kaw loxo yi kon jaayante wuñ ak Baye ñun déedéet waaye yàlla lañ jaayante teg ci Baye bañ jaayante yàlla ci Baye dégg nañ yàlla ci Baye kon ñun ñëpp nañ fexe yegg ci yàlla moomu ñun Baye ndax ñu dëgg lañu jox jaas mi tëb géeg xaal beeg dund beeg yëpp am Baye moo ko may ñun mën nañ déglu zikar bu ñu neex yegg ci yàlla ñun mën nañ déglu sax musique yegg ci yàlla ñun mën nañ ko parce que Baye mu ne saliman wasalul xawaali waxtasil dikral agaani wal mibil fan la jeexee daf ne fa huwa muxtaarul baraaya xaw la takwinil kiyaan googu moo ñu may Wally Seck rëkk-rëkk nam fii ñu togg di si dégg yàlla billahi lazi la ilaha illa huwa te am na benn waaye bu sóoboo si jumaa gi bàyyi laa gi mi si xabri bi moo ma ko nettali mu ne waaye ji ba mu sóoboo korog si jumaa gi guddi gu jot sabar lay wëri bi mu eggee si yàlla da koo tim ne kii day caaxaan rek waaye gi nekk fa ñetti fan di fet si naaj bi mu ne kii yegg na yóbbu leen ko sëriñam mu ne man li ma yéem mooy kii tarbiyoom bi yëpp sabar la doon wër ma ne ko warut sabar yaa gis ne sabar la wëri mais waru ko ñaata yoon leen doomu aadama bu mat sëkk ci yàlla toog ñu jox la xaalis nga téye ko ñu ne la demal ginn boisson wala demal ginn ndàngam nga ginn ko ba pare ñëw di ci teewlu yëg goo xam ne ci yàlla bokkut ak kii naan ndoxu kese bi di yëg ne ndox la naan jeex na bu Baye waxee ne foofu wa akli wa sharabi wa diini wa jinaani loolu ñëpp ko am ñëpp am ndox ñëpp am lekk ñëpp am naan mais est ce que yaa ngi gis sa lekk bi yonantu est ce que yaa ngi gis sa lekk bi dégg nga yonantu est ce que yaa ngi ko gis sa naan bi est ce que yaa ngi ko gis sa yoon bi boo eggee dëgg-dëgg ci Muhammad nag moom boobaa di nga déggeeg ne yoon bi ni yoon bi yonantu la de benn waaye dafa egg ci yàlla di dox seeru ñu ko war maqaama yonantu ba sonn xamu ko mu ñëw si Pape Ousseynou Niass mu ne ko damaa gént Baye mu ne naa ñëw ci yow nga xamal maqaama bi moom laa dégg nettali ko mu ne ko yow li nga romb yëpp gisoo yonantu li nga romb yëpp fa huwa dégg nga huwa al batnu huwa zahiru dégg nga war nga ne huwa al kullu minhu kullu batnu wa zahiru moom mooy baatin gi mooy zahir bi kon tey boo dëggee fi sa tànk bu la neexee ne moom la boo xoolee ci kaw bu la neexee ne moom la yonent bi ni yàlla amee maqaama ne lépp man la noonu la yonent bi amee maqaama ne lépp moom la moo tax bàyyi na la yàlla dafa def tanazul ci maqaama yonent bi aarifin yi naan yàlla amul dara am na dara de sëriñ bi yàlla musul ñàkk dara lépp muy ci moom ku bëgg dara ci moom nga koy utigee bàyyi def ne tanazul la def ci moom dafa wàccee mayam yëpp ci yonent nga ne kon yàlla amatul dara bàyyi na la atta yàlla am gi sax da koo may yonent atta yàlla am gi sax da koo may yonent waaw kon fan la yàlla di toogee di ñàkk may ba munul may jàmm yonentu teel a la na la allahu mu'ti wa ana alqaasim waaw ana alqaasim ana mu'ti gi qaasim gi fu mu jëlee mu ne la ci mu'ti ana yonent bàyyi na la yonentu yàlla képp ku ko bëgg a tàqale mel yàlla mel yonentu fa huwa mayizun da ngaa mandi duwul lu ñuy tàqale waaye kenn la fooy xamee loolu ci Baye fay xamee toog ca biir kër di yëg mu yàlla gi ci Baye fay xamee xaalis jox ko ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu maye 100 francs léegi am junne te yëg ko tamit dëgg ci yow ci Baye fooy solee yére bii kii sol lu ko dàq te doo yëg ne moo la dàqale ci Baye fooy solee gis nit ku tilim yaa ngi dégg xëñ kunnu dégg nga ñuul kungu ñàkk amul dara yow nga am kër am oto romb ko nga gëm ne waa ji moo la gën ci Baye moo tax waa gi ne yaa ngi dégg benn sufiyanke boo xam ne maqaamu xutb bi Baye toog la toogoon moom maqaamu xutbaani gi Baye toog la toogoon benn président Rome comme par exemple Diomaye Rome fi rek fekk benn waaye ci Malick mi naaj bi tiim ko mu ne ool leen ma góor gee mu uy si ma daggi dem na ko wuyulu sang bi wuyul buur bi mu ne leen wax leen ko moo ma soxla xam nga ku xam yàlla da nga am fulla Baye moo ne ku xam yàlla ñàkku dara Baye moo ne ku xam yàlla dafay sax di dolleeku ci yàlla Baye moo ne ku xam yàlla may keneen du ko jaaxal walis mayam waa gi ne ko ñëwal nga uy sama yaa ma soxla war maa jug daale Baye foofu la war a ne mun nañ maslaa de mais nañ toog suñu seize ñoo ko moom mooy bëgg Baye joxoñ Baye jëm koo am présenté Cheikh Ibrahim fi mu mën a dem ku ñu gis Baye ci ñun waa gi ne ko yaa ma soxla kaay ci man mu ñëw ma ko lan la mu ne ko dama laa gis naaj bu tàng bii ak fu salte fii ma bëgg laa yóbbu sama palais solal la yëre bu rafet taal la climatiseur nang mu ne ko puusal yaa ngi may yàqal sama jaaru bi mooy naaj bi xam nga loolu mooy lan naaj laa am malit bi laa am nga fekk ma fi dama ko xeebal téel sa may ma téel sama may bañ déggee fa yàlla dégg nga waa gi na ko nag bàyyi ne
nguur ak doylu képp ku ko am laa yuxsha wala yuxtaaju alayhi doo yaakaar kenn boo doyloo doo yaakaar kenn mais doo aajoo jëm ci kenn sa 100 francs yi sa poche mën a gën a miskit ak ndox nga naan ko nelaw ak waa gi lekk ginaaram ñooy man yow day raay na alhamdulilah nga raay na alhamdulilah rek waaye suur kese la yaa xam nag lu mu fay yëgee waa gi ne ko demal yow li nga moom nii li nga am nii moomoo ko alal nit ñi la yow ko déggale ñu ne yaay président demal nga delloo leen ko oto yi nga am delloo ko yëre bi nga sol jox ko ki nga yónni woon bàyyi na tawfiix dikkal na waa ji mu nangu li paa bi wax dem joxe oto yi joxe lépp ñëwaat ci paa bi paa bi ne ko mu may xut bu jamono damay waaj a déggee di xool kan laay dénk maqaama bi yow la damay dee léegi su ma dee yaa ci yéeg waa gi dee si saa si président bi yéeg ci ma wax ne ba si président bi yéegee ndax dafa dawaat dem uci nguuram déedéet kon yow taalee bàyyi boo demee ba nekk taalee bàyyi xam yàlla xam gu rafet egg ci yàlla egg bu rafet oote woon ne bëgg nga bàyyi TikTok YouTube foo ko mënta oote woon ne dëggu ci yow ndax war ngaa daw ci leneen lu dul bàyyi war ngaa daw ci leneen lu dul bàyyi déedéet waroo daw ci leneen lu dul bàyyi kon nag li Baba Gaye wax léegi ne moom la ma Abdou Niang wax bu ñu jug taxaw lan la sax dégg nga barxaama xaz yi su ma ko firi man du ma wax xaz yi barxaama xaz naa barxaamu chahmina dégg nga fa huwa xasbinaa dégg nga kafaana barxaama doy nañu barxaama ñun barxaama ñes doy nañu barxaama ñes mooy suñ cër barxaama ñes doy nañu ba tey waaye barxaama ñes muy guntu bi ñuy fettee noonu ñu mën a ñëw ci bàyyi wama zalika ala llahi wa salaamu aleykum yes Cheikh Ibrahim bu ngeen ma kii yoloon micro yi dina ma neex torop Niass Cheikh Ousmane di setu Cheikh Ibrahim Niass xaqan doon koo xam ne mu ngi fii ci fii nu mu tëddi Tivaouane Peulh APIX yor fa daara ju mag yor fa internat di jàngale Cheikh Ousmane yàlla dëgëral la ci barke Cheikh Ibrahim yàlla kattanal la yàlla dooleel la li yàlla di may ay jaamam kenn gënu la see yéey yàlla defal la ko ci barke Cheikh Ibrahim dañuy wax rek ñi nga xam ne tey ñi ñoom njëkkoon nañ fi teew muy doomu Pa Babacar Thiam muy cheikh bu Pa Babacar Thiam teewoon na fi ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ki nga xam ne ci jàmbaaru Mawlana Cheikh Ibrahim Niass la mbëggeelam ci bàyyi man daf ma yéem moom tamit koo xam ne heure boo ko gisee rek mooy Cheikh Ibrahim Niass nekk parcelle di liggéeyal Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu muy Baye Omar soxna moom tamit comme ni ko Mariama da waxee soxna boomu jaami ñu ngi lay be buuru jaami ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax Baye Lamine Gueye nekk fii Medina dend ak Diaz nekk muqaddamu Mawlana Cheikh Ibrahim Niass day rombu Diaz ñëw dagg ay yitteem ñëw di ko nuyu ñu ngi lay ziaraat bu baax a baax Baye Lamine borom mbaax moom tamit ñu ngi koy bëggee bu baax a baax également ki nga xam ne ci doom la ci ki nga xam ne ñun man ak Diaz fépp fu mu taxaw tiitaroo nañu fépp fu mu taxaw daf ñuy fuñ dem ci ay programme am yëkkati na alalam jox ñu teg ñu foo xam ne tey jii ñun sax dañ naan waaye ñun nu mu demee nii muy sang Aboubacrin Barhamu Ndiaye tey avant programme bi wax na ci lu nekk yebal na ay muqaddamam ku mel ne Toubaay ñëw na waaye al waladul sirru abbi doom mooy mbootu baayam moom ñëw teew na muy Cheikh Moussa mu nekk koo xam ne tey jii ku dal ku bëgg Cheikh Ibrahim Niass waaye ku ñu bëgg moom tamit fépp fuñ taxaw barke Cheikh Ibrahim Niass moom mooy ñëw déplacé woon nuyu mu nekk koo xam ne ku woyof mu Cheikh Moussa yow tamit yàlla dëgëral la kàttanal la ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu également aussi ndax Diaz aussi dañ naan du moins qui tu fréquentes je le dirais qui tu es waaye moom ki muy fréquenté ndax am na benn adage bi ñuy wax kii nga xam ne mooy William Dubois dafa mosoon wax na je suis nègre je me glorifie de ce nom et je suis fier du sang noir qui coule dans mes veines tey bu ñu waxee Diaz dañuy wax Diaz Saalum Saalum bu ñu waxee Diaz day wax ne doomu Passy ndax nit ki fi nga nekk fi nga dëkk da nga ko war a mën a tiitaroo mais ci looloo ci ki nga xam ne mooy le premier magistrat de cette ville de la commune de Passy muy monsieur le maire moom tamit ñu tuddee ko Mawlana Cheikh Ibrahim Niass mooy Mame Baye Niass yónnee na fi délégation ñoom Lamine Bitey ki nga xam ne tey aussi c'est un cousin à moi muy Brel depuis ce matin il est là il se mouille le maillot pour li nga xam ne tey ji maanaam mooy événement bi mën a jaar yoon
également aussi ki nga xam ne ci mooy Baye Mourine Mbaye moom tamit ñëw teew fi Diaz ñun mi ngi leen di ziar bu baax waaye aussi ki nga xam ne ñun buñ demee Kaolack amuñ frontière ci këram. gis-gis ñun man à chaque fois dama koy wax heure bu ñu demee Médina Baye gàmm ba gàmmuwaat këram la ñu nekk nous sommes bien logés nous sommes bien nourris mu nekk koo xam ne ku dal ku bëgg Cheikh Ibrahim Niass waaye ku bëgg Maulana Cheikh Mahi Cissé waaye également ki nga xam ne mooy Jalaluddin muy borom gis bi Seydina Alioune Mbaw ku baax koo xam ne tey jii nii amul lu ñuy defal bu ñu ñëwee gàmmu day génn néegam bi nga xam ne tey jii néeg privé ñun joxuñu ko ak suñuy gan di ñu teral ba gàmmu gi jeex booy ñibbi mu joxaat la paas Seydina Alioune yàlla dëgëral la yàlla kattanal la yàlla dooleel la ci barki Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu également aussi ñi nga xam ne tey ji tuddee nañ leen bés bi ñoom Zatafa bu ma libee damay juum du ma juum sax mais dama dul matal fu mu doon Diaz dama lay bàyyi nga ndax am na loo xam ne te yow yaa ko moom waaye tamit suñu yaay jógee ba Passy ndax wa ci suñu yaay ndax nit ki moom li nga namp rek ngay gàll Diaz ni mu neexee ni yaayam ko gën a neex barka Baye Niass laa lay waxtaan lii yaay jee ko gën a xorom foofu ndax ñun bañ fa demee dañoo jóge woon Taïba Niassène jaar foofu noonu mu ne ma dénk naa la Diaz waaw daf ma dénk Diaz. aywaay dépassé na moom. yaay ji ne ma dénk naa la Diaz Diaz a ngi ñëw Dakar dénk naa la Diaz. waaye aussi dañ naan tout grand homme derrière y a une grande dame. koo xam ne aussi elle nous a soutenu. elle nous a tendu la pêche. elle nous a casolé. elle nous a aidé. toujours elle est là. ku wax Diaz xam ne ñun bu ñu waxee les influenceurs parfois da ngay am ay soppe jigéen yu bari. ndeysaan. waaye moom elle est toujours là une brave dame madame Sall elle est là tout présente dama bëgg ku baax moom tamit yàlla dëgëral la. kàttanal la ci barki Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ñi nga xam ne aussi mooy les tiktokers de la Fayda ils sont là représentés par Baye également aussi waa Barham Kamal képp kuy influenceur rek tey teew nga fii. fu mu doon di Diaz dama lay bàyyi am na loo xam ne yaa ko moom bu ko defee nag après yaa xool koy jox ñu jox sëriñ bi mu ñaanal ñu. ñu dem waaw. Aliou Sall waaw taw papaam. waaw waaw waxal. waaw waxal comme da ngay dër dama bañ nga dër bi kii rek. mbër sëriñ bi ñu ngi waxal alhamdulilah di waxal jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahim comme ni nga ko xamee di waxal jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahim di waxal jërëjëf Mawlana Cheikh Ibrahim yàlla nañu dee ci xidmal Mawlana Cheikh Ibrahim Niass ndax nit yor ay milliards nga war ci leen du gis sax 2 personnes ñaar ñun ay saalum leen damay wax gars yi rek àdduna loo gis rek gëm-gëm la ñun suñu waajur yi yokku leen dépense suñu kër bàyyi ba tàyyi lépp lu ñu song rek bu ñu ko gëmee force dañ ci génn waaye nag di nuyu waa koñ bi bu baax a baax koñ bi ñaar la dama doon saalum ñëw fi mais ñoo ma gën a bëgg sax suma jur amul ci kër yi fenn foo xam ne dama fay dem dafa am sans interdit amul correcte sama place bool yi dafay daaxante kon loolu taw féex la ak maanaam taalibe gi ma leen jox di nuyu ñëpp sëriñ bi maa ngi bëgg après nga ñaanal waa koñ bii ay jaamu yàlla yu sell leen ay nit ñu baax ay nit ñu ma nangul ci sama bëggal ci Cheikh Ibrahim maa ngi jégul waat bu baax a baax ci kàddu yi maa ngi gërëm ñëpp di gërëm ñëpp di sant képp kuy taalibe Cheikh Ibrahim lii nekkul Diaz bu doon Diaz dong la rek maanaam watewul sax tuuti mbëggeelam ci bàyyi genn du fi gis waaye képp ku fi ñëw rek Cheikh Ibrahim moo tax a ñëw fi képp ku fi ñëw rek bàyyi moo tax a ñëw fi kon loolu du Diaz du kenn mbir mi Cheikh Ibrahim la te ñaar ñun taw féex sama yaay ji des fois damay woo wala ay nit di ko woo naa ko sa doom dina moytu làmmiñ ak TikTok sama yaay ji xam na ñun ba ñu juddoo doon taalibe moo la Cheikh Ibrahim duñ ñàkk ñun bàyyi moo ñu moom ndax bàyyi moo suñu bàyyi ruu ñun loolu la ñu gëm maa ngi jógul bu baax la ci kàddu yi may jël mais wallaahi kontaan naa xoolal kilifa mel nii ay ñoom Baba Gadji ñoom Samba Zakir ñëpp maa ngi leen di kontaanee bu baax a baax te wallaahi déwén bu ne ko def ay 7 bases pourquoi pas mbiram bàyyi du ndaw première édition bu mel nii ëllëg mu neen làng fu ne parce que am na ngëm-ngëm bi waaye nag maa ngi gërëm tamit samay doomu bàyyi maa ngi gërëm samay doomu bàyyi bu baax a baax xeebu ñu ma benn yoon
sama taw papa gi ne toog taawam bu góor man la ko tuddee boobu aw ma sax 17 ans kon ñu koy dama sax di nuyu sama grand frère Pape Sall di nuyu ñëpp waaye sama baay jee toog muy Baye Kéba ñëw ko ba gàmmi ndax bis bii kon loolu foor na maa ngi jégaluwaat bu baax ci kàddu yi bu guddee waaye di yëpp maanaam jotaay bi sant yàlla la ñaanal leen ñu doon dëgg-dëgg taalibe Mawlana Cheikh Ibrahim ñaanal leen ñu dee ci liggéey Mawlana Cheikh Ibrahim suñu baay nga xam ne tey mooy suñu baay Jim Sall dafa liggéey Mawlana Cheikh Ibrahim ba këram muy sangu suuf kon ñun ay njabootam ñun dañuy pare pour liggéey Mawlana Cheikh Ibrahim ba kër ñu sangu suuf ñaanal ñun ay teetal meneen ñun lu ñu def ci Mawlana maanaam ñun bañ doyee taw rek loolu leneen la waaye tey mu ne woote woon ci leneen te dafa ci génn mais ci xidma Cheikh Ibrahim bi am nañ ci ay mbir yu doy waar yu yéeme barki Mawlana Cheikh Ibrahim waaye nag di gërëm bu baax sama pare yi Seydina Aliou mi day sama xarit bañ nekkee xale ba léegi ñuy ànd mooy borom gis ngeen muy sama waay ji toog Cheikh Moussa maa ngi seetal ne jàmm yàlla bu sell gi ku ma bëgg a ngi nii dafa maa woo dama jaas yow sama dén dama bëgg ma sol lu rafet jël ñaari 3 pièces fay téer bi ci saa si muy blanc bi ma sol ak bleu bi ma sol lépp xotti ma ko jox ma muy xaalis bu bëri kon loolu maanaam nit maanaam moom xam na démb daal maa ngi jégalu bu baax waaye ak cant ak kontaan rek moo waral lii di gërëm tamit bàyyi ma soxna mii tamit bàyyi ma soxna ni ku baax ku dem këram ñun wallaay ñun bëgg ñu leen lu Cheikh Ibrahim ku ñu ci dimbale rek ñu jàpp la bëgg la ñun amuñu ci benn mbuq la mu Cheikh Ibrahim sans interdit ndax ku nekk rek bàyyi la ñuy jël teg seetu ko maanaam suñu diggante ak yow kon ñun taaliba yi dañu gën a suufe gën a bëggante xam ne mbir mi Cheikh Ibrahim la bàyyi baax rek waaw bàyyi moo baax rek barki Mawlana Cheikh Ibrahim bàyyi baax rek day fekk bàyyi mooy fekk ku kenn joxul benn cër bàyyi mooy fekk ku suufe koo xam ne seen mbokk ñëpp la xeeb barki alxuraani karim mu def ci ay yëf yoo xamante ni tey foo toogee boo ne dama ne ñëpp déglu te boo waxee kenn du ko dindi kon jërëjëfe Mawlana Cheikh Ibrahim Niass di wax ak jërëjëfe Mawlana Cheikh Ibrahim bu baax sama gars yi jërëjëfe Mawlana Cheikh Ibrahim nee leen kenn mënu ci compresse wala ngay bañ ku la jëfe wala ku lay jéem a xool ak bët jërëjëfe Mawlana Cheikh Ibrahim kon maa ngi jégalu waaye nag ndeysaan waaye nag di ñaanal sama xarit sama doom ndey sama lépp muy dëjal maxiraam kooku maa ngi ñaan lépp lu ñu may ci faydu rek man Diass Barham yàlla ma ci topp lépp luy teraanga loo xam ne day jóge ko ci faydu ñëw ci ñun yàlla na ma ci raw fuuf ndax balu tànk si la bu demee ci moom day ñëw ci moom gars yi nañu ànd gën a bëggante lii yéen a ko moom waaye nag maa ngi gërëm tamit sama xarit da baax fashion borom Sandaga nga xam ni tey day kenn ci man ñu seq ay yëf yu doy waar des fois day dem Chine voyage ñoo ne ma Diass xoolal loolu neex a yóbbu tey Zeyda tuuti mi ci moom la nekk tey mu yebal ko ñëw teewewul bis waaye vraiment kontaan naa ci moom baax a baax a baax di suma nit maa ngi gërëm ñëpp ku leen jiw wallaahi di yëpp mbégte la rek wallaahi du ëppal wala dem doyo wala dara waaye dama kontaan wallaahi daw ma doyo damaa kontaan barki Cheikh Ibrahim damaa kontaan di nuyu tamit waa Grand Yoff ñoom Omar Gueye ñoom mami bi tey ñëpp ñu leen di bëggee en tout cas daal vraiment kontaan naa waa Yëmbal dañoo loué car waa Yëmbal dañoo loué car ñëw ndax bis bi waa Yëmbal loué car ñëw ndax bis bi kon loolu maanaam daal bàyyi baax rek Cheikh Ibrahim waaye nag di gërëm tamit soxna Ayda Faye di gërëm tamit soxna Ayda Faye bu baax waaye tamit maa ngi gërëm tamit Ba Lamine moom it ndeysaan billaahi ndeysaan ma xilaaw xam nga photo waaye gars yi xam ne ci xol yi gars yi xam ne ñu bari leen bëgg waaye nag di gërëm tamit sama papa sama xarit di kenn ci man muy Sang Barham Ndiaye ndax may woo téléphone dañu nemmeeku nañu am mbir mi amul tapet wallaahi ma xilaaw xam na lépp wallaahi yansi dañoo bëgg ba maanaam boo jëmee ko sax bu la téye rek nga jug sama jëlbaat laay ndeysaan Cheikh Moussa sa baay a baax waaye bàyyi sa baax Moussa kontaan neen sëriñ bi ñu ngi ñaan Cheikh Moussa sant ay kàddu dëkk nga xool fa mu Seydina Ali dégg nga loolu ndeysaan waaw xëj na ci bàyyi wàll ndeysaan Diass mooy doomi Sang Ndiaye asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu maa kontaan tey ndax kenn du ji mango dagg buy doo ji guy for mango